Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jaamu ci xibaar mardi 16 janvier 2024 mu mel ne Amadou Ba amatina problème bu mag a mag ginnaaw ba nga xamante rek génnoon na dem fële nga xamante rek moo diwaanu Casamance ngir am fa ab tournéem ñii di askan ma nag ñoom ñoo génn rek boole ko ba convoi ba taxaw rek ca digg ba mu mel ne mënul génn mënul en arrière mënul dugg ñu sonkorisation bu metti foofee ca Casamance mu mel ne kon jamono yi bu dee waa opposition bi ñi ngi génn ñii di takk der yi di leen kar rek di leen gaase mu mel ne mënuñoo dem fenn waaye it ñii di waa pouvoir bi ku ci mel ne Amadou Ba ak Macky Sall ñoom it mënuñoo dem fenn ginnaaw rek moom mi nga xamante ne moo di Amadou Ba amoon na ab tukki nemmeeku fële ca diwaanu Casamance ñii di ndaw ña nag ñëpp a génn rek convoi bi yéen ko gis ni dañu ko bloqué rek mënul génn ñu sonkorisé ko di ko wax libéré Sonko mu doon loo xamante ne jamono yi kon ñooñu Macky Sall daal dinañuy sonn loolu ca li nga xamante ne rek moom mooy campagne bi commencé gul kon naka la nar a dundee campagne bu mel ne kon nar ñu génn kon daal Amadou Ba foofa ci Casamance moom dañu ko sonkorisé carrément mënul dem mënul dikk ndaw ja ca digg tali ba lañ ko baaree rek mu sonn fa lool.